maam Cheikh moo firi loola moo ko dégg moo ko firi moo ko jëf moo ko jàngale xamle ko bàyyi ko fi ñu nekk ci ba bis bi te yokk rek waaye wàññi kon loolu noonu rek la demee maam Cheikh ànd nag buur yu bari buur ci suñu borom waaye fii gim fii laay jot rek jàngale ko bàyyi ko fi ñu di ko jëfe loolu rek dara waaw Cheikh Ibra Fall bàmmeel yu mës a romb ñooñu noonu na balaa ñoo xam ne du ma kenn du man ñi sëñ Bamba defar yëpp ñu dajale leen seet armeel yoo xam ne tëj nañ ko téeméeri at ñu jël yax yi ñaa doom ci ngeen di xam ne seen waay ji bokku ci de mais yax bu ma jàpp ne kii ci cër sàngam la newoon ci diw doomi diw ak diw nangami at la dund feebar sàngama ko fi jële wala nangama ko fi jële daan ne maa bëggoon sëñ Bamba ne kenn ku ne lu man na ko def dama naan yéen Baay Faal yi ànd ak man nañ dem àjjana te buñ jaar ci dee mën naa ko de dox te Cheikh Ibra nee na lii ma woote ba bis pénc kuñ ci woo nga wuyu ñu laaj la nga joxe ñu liggéey loolu nga liggéey ñu tere la nga bàyyi tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa Baye Cheikh Ndiama ma ko wax de man nag lu ma leen di wax dama naan la diwoo ma ko wax moo ma ko wax waaw Cheikh Ibra nag yee nañu yeeteeg boo xam ne kenn mësu koo yee aw xeet ñun ñu continuer di nelaw waaye sëriñ bi waxoon na ne dama leen wutal ay dàll ngeen summi ko toog bett ngeen ma lool sëñ Touba nee na dama leen wutal ay dàll ngeen summi ko toog bett ngeen ma lool. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit li mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yëpp nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu maam Thierno Birahim Mbacké ca Daaru Moxti Serigne Maam Mor Mbacké Serigne Mahamadou Mourtala di ziar baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndili ki soxna Fap maam Fatou Salam mi ngi fii ci kër Serigne Takku mbokk yi ñu jël si waat ak yéen ci seen jotaay bi di waxe wolof ngeen baax ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar bu ñu jiitalee jëwriñ ko gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi asalaamaaleykum. Olof Ndiaye nee na xam yàlla ca la nga weesu. dégg loolu. waaw baax na maa ngi lay dégg baax. waaw xam yàlla ca la nga weesu loolu Olof Ndiaye wax. jërëjëf. waaw. jërëjëf xam naa ne tey sama digganteeg yéen xam naa li ma yéex a ñëw moo tax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh Cheikh Abdou ñoo ngi lay ziare. waa kay ñu ngi lay fay baax imam bi yéen waa Touba Goussaas. ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la ñaan dafa mel ne mbirum téléphone bi nag tey moom moo xaw a am jafe-jafe moo tax ku bëgg dugg rek doo mën a dugg xam naa ci réseau bi ak ni jamono bi toll ni mel. waaw ci nawetal bi xam naa loolu ca la. waaw mën naa nekk ndax gis naa bitig mel dafa xaw a niis. waaw moom kay fii sax mi ngi mel na luy dali ay dox. waaw xam naa loolu ci la nag. wax nga loolu yi nag rek moo waral mbir mi. waa daanaka sëñ Cheikh Diarra noonu ko siyaare bu baax sëñ Birane Thiam Amadou Sakho ak Dame Top ñoo ngi ko siyaare Mbaye Jonn ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen bëggee gannaaw bi ñu siyaaree nag Baye Sadd magum Kajoor ak suñ kilifa yu tedd yi sëñ Ahmadou ak suñ jàmbaar ji muy sëñ Moussa Mohamed ñu ñëw ci kaddu gi daanaka moom leeral na boppam ndax dafay fekk ne nawet daanaka rek lu bokk na ci li muy junji ndax nawet kat moom suñ borom da cee dugalul kenn da nga naan sama nawetu daaw ba na mel waaye nawet bi moom bi nga jëm moom ñaan rek nga ci mën waaye xamoo ci dara nag
xam nga nu muy tawe xamoo nu muy denoo xam nga nu muy melaxe xam nga nu muy xiine xam nga ca dara dara nga jël lu xam li gën daal mooy nga yaakaar yàlla doyloo yàlla wóolu yàlla te bu tawee rek jàmm rek te may li yàlla may li wér nga def rek waaye bu ci indi benn xam-xam ndax yàlla dala dul wax ca mbirum nawet ba dara ñi mu ko wax xamal leen ko ci xëy bu ñooñee ñoom ñemewuñ caa wax lu toll ne tarfatal ay ni kon noo ngi siyaare ñëpp rek di siyaare suñu jigéen ñi nag soxna Bintu Kase ak Nogay Cissé ak ñëpp daal ndax ku lim daal jum noo ngi siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay jërëjëf imam bi nekk ca Gossas ñu ngi koy jaajëfal baax salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Laat. waa kay kooku. man bëggoon a jëkk a dugg daal yàlla ko dugal. moom kay tey daa mel ni ñu bëggoon dugg ñëpp bari nañ booba léegi xam naa ne dañoo déggante bu baax. xam naa yàlla ko dugal ko. wala auditeurs yi yëpp bawuñu kenn. loolu de nekkal ndax yàlla de est-ce que mënut a takk lii dana am daal moom kenn waru ko wax lii daana am lii nag moom daana am moom mënees na ko wax nangam yàlla daana def nangam waaye yàlla lii lay def moom kenn sañu koo wax waaw boog ñi ko sañ wax bariwul moo tax mbirum yàlla moom la nga weesu rek nga mën a xam ndax la nga weesu moom nga xam ne lii defoon na ko waaye lii am ëllëg moom yàlla doon ko xam maa ngi leen di siyaare bu baax di siyaare nu ma di bëri ak Cheikh Kan Ndongo ñoom ñëpp mbay jenn ci Bobareel ak waa ak lañ ci Samba Tall waa Peta siyaare Mor Sarr ñëpp bawuñu kenn siyaare mboolem waa Touba Njaxaay ji siyaare nañu soxna Fatou Touré fii ci Touba Njaxaay soxna Xadi Ñang ñëpp ñu ngi lay laaj lool di la ñaanal bu baax buñ toll daal ñu ngi lay ñaanal te di la sant rek ñu ñaan yàlla guddal saw fan daal ci barke sëñ ci waa jërëjëf Serigne Barane Thiam xam naa comme li mu wax rek bëggoon naa joxe baat waaye xam naa yàlla mooy dogal rek moo dogalu tey yéen ñi bëggoon a joxe ñëpp joxe mais xam naa kenn ko am na bis bu la yàlla dencal rek bu egsee bu soobee yàlla ki nga ko joxe ko ndax ku ci mel ne sëñ Mouhamadane Sakho bëggoon naa joxe ku ci mel ne Baye Bolle Mbaye bëggoon naa joxe ak ñooñu ñëpp ku ci mel ne sëñ Basiirou Sour ak salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Abdoulaye. waaw kay kooku. ñi ngi sant yàlla bu baax. yëkkatil kàddu gi bu baax. ñu ngi ci jàmm bu baax. kii de góor gi la tudd mu ngi woote gannaaw Kër Kab. da ngaa yore góor gi ginnaaw fan. Kër Kab. ana waa Firdawsi. Kër Kab. Firdawsi. Kër Kab. Gertape. Kër Kab. Kër Kabbu. waaw gannaaw Kër Kab Ripp Gay. gannaaw Kër Kabbu. waaw Ripp Gay. ana waa Kër Kabbu yeewu nañ. ñu nga fi. ñu ngi yeewu nañ wala yeewooguñ. jàmm rek kay Ripp Gay gannaaw Kër Kab. Ripp Gay. waaw gannaaw Kër Kab. waaw yàlla nañ ci tax Ripp bisimilah. waaw na émission bi de moom am na solo kooku de lu mu wax moom am na solo. waaw yàlla de moom jar naa xam. xam yàlla ca la nga weesu. wallaahi asim loolu de moom ndax boo xoolee daaw ba léegi yaa ngi dund te ba ren ni yaa ngi dund ko amal li loolu moom yàlla moom jar naa xam ak dëgg yàlla. ci yàlla. waaw ndax boo xoolee yàlla moom mbiram moom kese moo ko xam. waaw looloo tax nag jaam bi moom da cee topp rek war koo jaamu rek. waaw ñu ngi sant ñëpp ñu ngi sant imam bi moomu muy woote moom bu woote dañ koy déglu. mi ngi lay dégg waaw. waaw maa ngi koy sant bu baax a baax. di la sant yow tamit. jërëjëf. yàlla nañ may yàlla yéen def jàmm. jërëjëf nuyul ma waa Ripp yëpp. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. ñu jël keneen 33 976 09 09 xam yàlla ca la nga weesu la joxe tey imam bi moom mu génn ñu ngi ko sant di ko nuyu di ko jaajëfal bu baax di nuyu soxna ma ay Mbàkke Dende moom Serigne Mouhamadou Moutala di nuyu soxna ma Boussa Mbàkke Tamba moom Alaaji Fàllu di nuyu mboole ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ñëpp ku ci mel ne Baye Sayer Touré ma nga ci Touba Tindo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi lay saare kooku.
daam toog guy mbaam. sëñ daam ñu ngi nuyu waa guy mbaam yëpp. pël boobu gën sama dëkkandoo. waaw. waaw bismillah. sëñ daam xam naa def na ne gaa yu njëkk yee def rek waaye noonu la yàlla ak pexem jaam ak dogalam wala jog yàlla ak dogalam loolu de moom garaaw na woon jaam ak pexem yàlla ak dogalam asalaamaaleykum wa rahmatullah. ma ne la man daan toog moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa guy mbaam yëpp. jërëjëf. waaw. ñu jël keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kàddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi di waxi wolof ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ñu jël mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi. ñu ngi lay nuyu baax kooku. sëñ Mor Sarr. bisimilah. maa ngi siyaare bu baax di jégalu. waaw xam yàlla de jëla nga weesu moom dëgg la kàddu gu am solo la mën naa bañ a yem foofu képp nag ndax nit ki moom ñaar lam gën a miin rek la gën a xam ndax yàlla moom ku la ko gën a xam gën la koo ragal ki la magit fa mu jaar ba xam yu bëree mën naa tax a nemmi ko pour mu dal teg ci yoon wala jëme ci lu am solo ndax nit ki moom lu mu xamul lu nekk xamu ko te jàng du lees mukk ci àddina yàlla moom moo xam li muy doon suñu borom jant bu ne ngay gën a xam loo xamutoon jant bu ne nag rek saa su ne ndax boo toll rek bu fekkee yaa ngi calcul sa xel yaa ngi am looy gis loo xam ne daaw gis ak di dégg loo xam ne daaw ko dégg muy dox di wéy kon nag li am solo daal am xel moom bi ñu koy liggéeyee yàlla nañu yàlla jox ci xel yu baax ya ci barke Sëriñ Fall jox ko ñëpp nag ndax lépp lu nit bëgg a xam moom da koy jéem a xam rek waaye li nga weesu moom nga gën a miin wax dëgg ndax xam yàlla ca nga weesu waaye nag du tee nag day gën a dem rek noo gën a góorgóorlu rek gën a dem kon yàlla nañu yàlla xel ci góorgóorlu si lu baax maa ngi jéggu nag bu baax a baax di siyaare sëñ Thiam moom maa ngi ko siyaare bu baax a baax léegi laa yóbbanteen ci man di siyaare sëñ Daam Kan ndooyeen maa ngi siyaare ab bi ñan ci ñii bi ak waa këram yëpp di siyaare bokk teewlu bi bokk julli yëpp bañ a guddal daal siyaare sëñ Bari Jaa ñaan ko ñaan soxna Xadi Bayen maa ngi ko siyaare ci musoo bi ak Ibrahima Sarr sama xalifa